mbokki internet yi seetaan NC TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm abonné leen ci suñu chaîne ndax dafa jotee ay xibaar ak ay jàngat yu wér te wóor 20h di juróom-ñetti waxtu jot na fii ci Ndakaaru ak li ko wër ba tegal juróom fukki minute ak juróom-ñaar xibaar yi gaynde Sénégal ni ki démb nag ñoom doon nañ amal final bi doon dox seen diggante ak ñii di waa Algérie Sénégal daan leen di gagné tiro bi ñeenti bal ci juróom. Ousmane Sonko nag moom njiital Pastef moom daal mi ngi leen di félicité bu baax a baax ginnaaw bi nga xam ne ñoom gagné nañ daal ci samedi bi 4 février bii nii président Pastef di njiital Ousmane Sonko di njiital Pastef moom daal mi ngi lancé benn message daal sunu gaynde di leen félicité bu baax a baax ci victoire bi nga xamante ni am nañ ko seen diggante ak Algérie bi nga xam ne moom moo organisé woon loolu mu di leen di félicité bu baax a baax waaye di sàkku daal ñu jàppale suuxataat sunu football local bi moyen yi nu manqué ñu dooleel leen ba ñu mën di indi yeneen ni ndam moom Ousmane Sonko ni mu tëjee ay kàddu daal mooy mi ngi félicité waat Lions yi bu baax a baax waaye ñu nit ñi ngi leen di félicité bu baax a baax sunu gaynde yi nga xam ni ñoom ñoo rayante def leen war lépp ba indi lu ndam li comme ni ko fe woon ci Coupe d'Afrique ba ñoom it defaan nañ ko nii ci saan bi ñu leen di félicité waat bu baax a baax di ñaan rek yàlla na yàlla Sénégal continuer di am ndam way leen di abonné ci sunu chaîne ndax def ca tey xibaar ak ay jàngat yu wér te wóor jaa ngeen jëf.